abonné. waaye ñu gërëm waa télé bi di jël image bi di ko tasaare partout dans la monde. nu mu tudd. muy Ndanane TV. waaw benn site internet boo xam ne mi ngi fii ci Daaru. waaw nga xam ne boo leen luy liggéeyu Daaru lu aju ci dëkk bi ñi ñoo koy partage ci adduna bi ba fu waay nekk doomu Daaru mën nga daje moom nga seetaan ko nga xam dëkk bi xam avancement dëkk bi di seen say mbokk di seen say wayjur di seen say mag di seen say rakk fa nga nekk ci Dakar am na ñoo xam ne ña nga Ndakaaru tey jii li ñu xam ci jotaay bi bëri na ko toog ci jotaay bi te xamuloo ko te Ndanane TV nii moo jotale lool. kon nag lii baax na. aynu kullu shay'in afdalu min jahliha. ndaw dëgg xam lépp mu gën a réer boo naawee avion cëppeelu te génn réew mi aéroport boo ko passé génn dootoo dégg sax baatu tubaab anglais arabe waaw anglais arabe français yi moo tax ñu àtte man leen tey jii yéen ay santaane waaw bu ñu demee ay Dubaay ak yooyu te da ngay topp sama ginnaaw moom ay licence ak ay yooyu yëpp da ngay topp sama ginnaaw bu ci jàngul anglais jànguloo arabe doo dem jeex na déglu keroog ak arabe foo ko làkk ni tontu la anglais foo ko làkk ni tontu waaw kon nag Ndanane TV yàlla ko yàlla gën a yëkkati ba mu nekk télé boo xam ne télé Daaru la man benn waay boo xam ne daf ma kilifa daf maa sopp mu ne ma yow dama laa fan ma ne ko lu tax mu ne ma damaa gis télé boo dem boo waxtaanee ba pare da nga tudd seen dëkk te kenn xamul seen dëkk mu ne ma loolu ci télé bokk mu ne ma loolu seen mooy ñàkk xeeb sa bopp ma ne ko man lu ma xeeb sama bopp man ku ma wax foo dëkk ma ne la Daaru Wolof laa dëkk nga ne ma fooy Daaru Wolof ma ne ko boo bëggee xam nga topp ma boo may topp rek xam ne foofu laa dëkk boo fa ñëwee di nga xam ne suñu dëkk du dëkk topp yaa ngi dégg loolu nit day fonk fu mu dëkk waaw man du ma def benn télé wala benn fu ma mën a dem ci àdduna bi bu ma waxee balaa maa daaneel damay ñëwee waa Daaru man am na yoo xam ne Daaru sax duñ ko seetaan wala Daaru sax duñ ko gis. waaye sax Daaru sax duñ ko xam. waaye man il faut mu tudd leen. ba gars yi xam ne man fii laa bokk. Daaru laa ma yow doo jëloon Jolof ma ne leen Jolof naa cosaanu mais Daaru laa dëkk. waaw sama baay ak sama yaay yëpp Jolof dañuy Daaru laa dëkk. kon nañ fonk nit day fonk al xubbul watani minal iimaan yi. bëgg sa dëkk ci ngëm yàlla la bokk. waaw nit day fonk dëkkam fonk cosaanam gis nga téere yi dañ bind ne mën nga feebaree Dakar ñu faj la mu téewéer ñu def la garab mu téewéer lépp mais xoolal départal Dakar rek ñëw Daaru booy ñëw Daaru kenn du la jox garab la loolu environnement bi nga juddoo woon moo tax waaw environnement bi nga juddoo am na ci garab loolu lay faj luy garab loo xam ne doo ko naan doo ko fóon doo ko sangoo doo ko raayoo doo ko takk boo fi teg tànk rek wér jaww ji la moo tax nit day fonk dëkkam moo tax Rasulullah keroog bi ñu génn Makka di dem Medina dafa gestu Makka rek jooy yàlla ne ko looy jooy mu ne ko yàlla yaa ngi may génne dëkk bi ma gën a bëgg man Rasulullah yàlla ne ko Rasulullah bul gestooti demal man yàlla maa ngi lay yóbbu dëkk bi ma gën a bëgg man yàlla Rasulullah tourné dem ak Madinatu Munawwara bi mu cëpp yàlla ne ko sancal naa la dëkk bi man xalla fiiha faaza minha bil muna ma wal garibi lawul hana bi sawaha hiya taybatun taabat li tiibi usuliha wa madinatan rabbu sama sammaha bismiki kay man yàlla wàcce naa décret tuddutul yasriba tuddutul fenn mu ngi tudd al madina al munawwara bi anwari rasulillahi kon nit day fonk dëkkam moo tax yonent yàlla Muhammad bi muy déparé war a dem fatxu Makka bi bu njëkk bi mu dem mooy sulhul Hudaybiya ba yàlla wax leen wàññeeku leen sahaaba yi ne du ñu wàññeeku ba Ummu Salamata def intervention moo tax jigéen ju baax dafa baax yonent bi ne gaa yi ku watuwul tëkku bëgg a ñaan Ummu Salamata dafa dugg moom ci néeg bi ne ko jigéen la ne ko Rasulullah gis nga saw xeet boo leen di ñaanal ñuy alako mu ne ko ñii ñëpp bañuñu la bañuñ sa ndigal dañaa sopp Makka dañu juddoo woon yaroo fa bëgg faa dellu nga ne leen nañu wàññeeku loolu rek ma leen métti waaye yow yonent bi gaa yi nañ la soppee bala nga ko xam watu booy watu gaa yi di watu yonent yàlla Muhammad Ummu Salamata dañ jël rasuwal ñëw commencé wat rasul yonent bi ñëw ci digg pénc mi commencé watu ba muy commencé watu balaa pare saa ba yëpp watu na yaa ngi dégg laqad sadaqa allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi ne ko la tadxulunna al masjid al haram insha allah aminina muhalliqina ruusakum wa muxassirina laa taxaafuuna fa alima ma lam taalamu fa jaala min duni dalika fathan qariba
moo tax yonent bi ba mu demee Makka visité ko ngir bëgg gi mu bëggoon Makka sopp gi mu soppoon Makka. mbokk yi nañu sopp dëkk bi nañu bëgg dëkk bi man de dëkk bi moom noonu laa ko bëggee kon nag Ndanane TV yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla dooleel leen yal na yàlla yëkkati leen fi ñuy dégg RTS di fa dégg TFM di fa dégg dégg nga de 2STV di fa dégg Sen TV di fa dégg média yi yëpp yàlla nañ leen fa dégg waaw sa gars yi di abonné ci compte bi nag dégg nga de tey aimé waaw da leen abonné tey aimé incha allah tey TikTok da leen ko TikTok waaw da leen nag di TikTok di def lépp waaw Ndanane TV yàlla yokk ko te yëkkati ko te yaatal ko ci barke Rasulullah ñi ngi sant waa dëkk bi yëpp di leen ñaanal yàlla yokk yëkkati dëkk bi ñu ngi leen di yëgal nag sunu gàmm bi le 31 janvier incha allahu taala fii ci Daaru Olof muy gàmm goo xam ne daanaka ëpp na fanweeri at ak juróom dégg nga de ñu di ko fi taxawal dégg nga de chaque année incha allahu ren la 31 la ñu ngi ciy invité ñëpp seen nuróoli yi bu ngeen demee ni ngeen ko summi leem ba mu jekk ngeen denc ko parfum ko denc ci armoire bi ba le 31 janvier incha allahu ngeen génnewaat ko ngeen ñëw ndax sañ ci xottiwaat fi xaju fi dégg nga te rafet na li ngeen sol rafet na ne leen rafet na xaaj Mansour nee na rafet na seen bos rafet na lool seen bol seen nuróoli yi rafet na macha allah jot na yàlla taxaw leen te sàmm leen te daf leen ay mag ci barke Seydina Muhammad kon su ko defee xaaj Mansour nga ñaan ñun ñu ngi war a dem fële. Ndanane Media, abonnez-vous.